من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرني وبابن مسعود وجاه بن سلام خن البلاء والضرحين وكلام محمد سيد الكونين والسحلين والفريقين من عرب ومن حجم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليم. barke Cheikh Ibrahima Fall. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant Cheikh Ahmadou Bamba di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. noo ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Ateex moom Sëriñ Cheikh Awa Balla nga xam ni sunu xarit la sunu wëllëre la doon nit ku baax di ànd ak ñun ci ay barab yoo xam ni taraanga ju bari lañ ñu fay teral te Sëñ Tuubaa tax nit ku baax la ku yiw ku doon ay melo ci Sëñ Cheikh Awa Balla ndax dafa am ay baat yoo xam ni biir yoonu murid rek nga koy dégg. xam nga baatu xatiix sénégalais olof yi ñoo yàq tur yi di wax ateex waaye c'est ateex moo gis rek Seydina Abubakar Sadiq tudd mooy xalal xatiixi ga ca xis dag mooy bu xalal xatiixi baabi tariixi loolu mooy tur wa Sëñ Cheikh Awa Balla nag loolu da ca doon noon maam Cerno ci tudd saxaaba yi ay tur loolu waral tur wi mu tudd ko yàlla defal la jàmm. léegi Cerno wax na sëñ maam Cerno gërëm na la ñu xam nañ ci lu baree bari ndax doom bu nekkee ba Fatick ci kilifa gu toll ni alaaji maam Cerno ak addiya di la fa fekk mooy gërëm na sab liggéey moo tax. ñoo ngi nuyu ñëpp sëñ Cheikh Ndiaye xasaay dong lay nuyu bu baax di la ñaan a jàmm yaa ak sëñ Matar tubaarkàlla kaddu gi ni ko bàyyi Mor waxe rek mu baax mi seen kaddu lépp xës dara ko waxtaane sëñ Tuubaa waaye di nuyu baax alaaji maam Mor Thiam jëwriñ ñu ngi lay ñaanal jàmm di bëgg lool ci engagement boobu moom na ko bëgg Sëñ Tuubaa la waaye sunu xol day set loolu buñ gisee mu ànd ak ñoom Baye Mor nii waaye dama gën a bëggaat ci moom ci keroog waxtaan wu nu séq ci gore gi mu gore yàlla sàmm la. Serigne Fall Gueye ñoo ngi leen nuyu baax njàng mi neex na sëñ Saliou ñu ngi lay siyaar bu baax waaye di siyaar sëñ Mourtala sunu jarbaat di la ñaanal jàmm xam naa waxtaan wi du yàgg sax waaye du génn sëñ bi bu ñu ko teewloo dina am solo nag ndax maam Cerno day sunu wëllëre boo xam ni yàlla ak Sëñ Tuubaa rek a tax ñu jàppante moom Baye Mor mi ma ko waxee léegi-léegi du ma leen mën a ñàkk ñoom du ñoo mën a ñàkk ndax sëñ bi dañoo boole dadi tey day bis boo xaw a xat nag ci dëkk bi bari ay xew-xew ay dëj ak lu ne ak suba waaye yàlla na fi gëj waaye moom nun a ànd ko xalaat sëñ Moustapha Saliou mii ku kenn loon Sëñ Tuubaa la lu mu am sax moo ko may ku beroon Sëñ Tuubaa la tamit këram boo fa ñëwee daan wax ni bu dul woon ak wirdu Manxuus ma tere taalibe yi kurus ndax alxuraan xasaayit doy na alxuraan xasaayit lépp ngi ci moo tax kon mat nay bàyyi xel li xew-xew yi am nga xam ni yàlla bu doon mbindeef nga ni daa aalu ci ni muy jëlee nit ñu baax ñi ca dara sofu ko ci nag moo tax tey dem maa gis ñuy werante ci TikTok bi sëñ bi heure sàngam la gën a àdduna ak heure sàngam may leen waaye lu ma a xew moom génn àdduna rek heure bu mën a doon yàlla muy dogal na moo tax ay détails day yàqal ab murit du dox ci ay détails Sëñ Tuubaa boo ko gëmee rek gëmee ko sa sago si nga ko gëmee moo tax booy ñàkk ci moom sago doo ko tey waaye boo gëmee Sëñ Tuubaa ci ay xuraafaat doo ci mës a jariñu dañuy wax dara ba doo ko mën a analyser kon noo ngi sant bu baax a baax di bëgg a waxtaane ki nga xam ni ku bari ay tur la muy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul am na tur yooyu da ko nuru yonent bi ndax yonent bi waa kaw ñoo koy woowee Ahmadu waa suuf di ko woowee Muhammad moo tax ba yonent Yàlla Iisaa di bëgg a faatu wax aw ñoñam ni leen am na ku ñëw ëllëg jamono mu Ahmad lay tudd yaati min ba'di ismoo Ahmadu ca sooratu Safi
alxuraan nettali na ko Rasulullah kon moom day tudd Ahmadu waaye Muhammad gi imaam mu Xasalaani yu wax na ko téere mu tudd mooy bi la duniya ne Muhammad gi yàlla wooy na ko ci alxuraan Muhammadu Rasulullah wala si ma ashda alal kufaar yi ñaari tur yëpp nag sëñ Tuubaa tudd na ko sëñ Tuubaa ba dem ci xis dëgg maraaxib ba muy tàmbal dani kii bëgg a wax ab jaamu yàlla la Ahmadu mooy turam ba pare mu nekk liggéeyatub Seydina Muhammad yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xaddimu man sumaatuhu Muhammadu nga dem ca xasid dëgg Masaliku Jinaan foofa sëñ Tuubaa Muhammad la fa tudde boppam ndax dani dafa wax ni xaala ibnu sayxi yi lasi laa yuhmadu fi nafsihi siwasmi yu Muhammadu doomi sëriñam muy sëñ Monu Sel lay wax mooy bëgg a wax turam dëgg mooy Muhammad yooyu yëpp nag ay tur la yu sëñ Tuubaa tudd ci àdduna waaye pays yàlla ne boo fa duggee nee na laaj saw tur duñ ma xam boo fa nekkee naan bàyyu sëñ Saliou xamuñu ma boo fa nekkee naan bàyyu Alaaji Fall Mbàkke xamuñu ma boo fa nekkee naan diw xamuñu ma boo fa nekkee naan Ahmadou Bamba xamuñu ma naan Sëriñ Tuubaa xamuñu ma yow pays yàlla yi ña fa nekk luñ la xamee mu ne Abdul Xadim lañ ma xamee al maarufu hinda malayil ahla bil Abdul Xadim wàññi ma effet bi rek kan moo la ko tuddee mu ni yàllaa ma tuddee Abdul Xadim waaye du tur wu ma sàkku wala ma koy propagande sammaytani xatxan bi Abdikal Xadim lan la la Abdul Xadim jural mu ni taraanga yi dul jeex yaa man yaxudu li bosharatin taddoom taraanga yi sëñ Tuubaa lu sax la taraanga jooju moo waral ndeysaan keroog ba sëñ Tuubaa jógee géej ca nekk kokki ñu jëlili ko sëñ Basiru sëñ Omar Gueye antëngu naa ko jëli ay waay keroog bi ko sëriñ Omar Gueye jëlee indi ko sëñ Basiru daa gis sëñ Tuubaa daal di ko laxasu ndax boobu mosu ñoo gisante juróom-ñaari la sëñ Tuubaa def Gabon ginnaawam la gën a jamono mosu ñoo gisante te mooy am caata mi mu fi bàyyi fi muy dem ginnaawam la gën a jamono bi ko sëñ Basiru laxasu sëñ Tuubaa ndeysaan ku baax la woon nag te mën a waxtaan da ko ni ay gore yow da nga maa xam ba di ma laxasu sëñ Basiru ni ko xam naa la kay sëñ bi ni ko mën a kan mu ne ko yaay magi bàyyi Ceerno ndeysaan ndax boobu Ceerno rek la ñu xam yaay magi bàyyi Ceerno sëñ bi ni ko wax nga dëgg de loolu dëgg la daal di ko ni waaye fuy sa bindub tey ndeysaan mu nar a wax rek sëñ daam mi koy jàngal moo feel gémmiñam ni sëñ Tuubaa bindub tey mooy la xadrajee surtout Fathi ndeysaan sëñ Musaa Ka ne keroog sëñ Tuubaa dafa ree ca kaw tu musu koo def daal ni keroog daam dañuy teqaree daal yàlla gërëm na ma ñëw gërëm leen ndax fi Basiru toll te sëñ Tuubaa musu def loolu ngir mbégteem sëñ Tuubaa ak cofeel gi yàlla def ci sëñ Tuubaa nit ñi du ko bëgg sëñ Tuubaa ku yàlla fay rasulullahi la mbëggeel goo gis yàlla nit ñi bëgg ko rek du ko bëgg na yonent bi yàlla fay ko yàlla nag boo koy liggéeyal te du la fay jarul liggéeyal moo tax yàlla ab faykat la loo ko liggéeyal bala ngaa teggi mu fay la te sëñ Tuubaa dee na yàlla musuma détail di ma fay su may fay anguro la koy jox madat lii maalaa yi farixul jasal yaa man matee làkk tawajjahtu basal taman sëñ Tuubaa nee na sama texe ba ko yàlla bind ma ngi ci asal la ko binde boobu ñëwagul adduna sahaadati la day ko xutta fil asal yaa man kafaanil fira maal xasal yàlla fegal la ma xasal mooy wax ay larax bëgg a tagg Rasulullah jël jongama di ko tagg ak di ko gërëm ba mu yàgg ñuy nekk réyontal bëgg a tagg wala nga jël aw fas di ko tagg ñu naan moom de fasam muy xaritama nga dem ba ci biir nekkee Muhammad nga bëgg a tagg sëñ Tuubaa ne loolu ay caaxaan la ci man ko dox duma ko def te loolu waykat arab yëpp dañoo nangu ni ku ko deful mën a way moom mu ni ay caaxaan laa ko jàpp ndax ñi xam ne li ëpp de mais da koy neexal way sëñ Tuubaa nag jëmmi neexal way boo xul ëpp dul def moo tax yëmu ko yàlla bind musta wax lu ñaaw adduna li muy yaatu sëñ Tuubaa dund na fi 75 ans doo digg mukkuñ ni ba mu ko waxee nangam ñëpp a dar seen gémmeñ wala seen nopp ya ndax lu ñaaw la ko sëñ Tuubaa wax musta am sëñ Tuubaa musul wax mbindeef lu araam musu koo jëfal yàlla borom bi ko bind boo gisee ba mu nekkee Gabon tubaab bi di ko xër seen saxaar si Sidi Maaxu Tukulóor bi koy rootal daa bëgg sëñ Tuubaa lool di ko jox addiya waaye bëgg tubaab bi yëg ko da koy laq day laq da ko bëgg mu ñëw ni sëñ Tuubaa waaw du duma mbay nii damaa gis muy ñëw di la xër saxaaram si tubaab yi di tux fi sa kanam ñu lay xëpp sàngara waa dala xanaa naqariw la ba mënoo koo kaas sëñ Tuubaa ne ko moo du ko jar de ndax tubaab yi ñoom seen mbagg yi raqib ak xatit ñoo ci nekk te raqib ak xatit man a ñaari malaayka yooyu saxaar saa ngi leen dal te ñoom yëguñ ne saxaar saa ngi leen dal lu tax man ma di ko yëg man ba di ko ba may naqari sëñ Teex dégg nga sëñ Tuubaa ñoom def nawle mooy malaayka yi nga xam ne yàlla da leen di bind ci ak leer njuñ ma yàlla malaaka li ma yàlla jox ci teraanga kenn mënu ko peese boo liggéey nee na kenn du ko peese ndax ni mel ci mbaax la kenn nu mu suñu adduna ko ni mel yàlla moo bëggoon yonent yi nee na mën naa bind lu mel ni yéen moo tax mu indi fi sëñ Tuubaa
bàyyi nga fi teraanga joo xam ne moom la léegi-léegi nga gis ko xam ne day gën a àdduna ay mbokkam di ko saraxel nangam naan ndax da ko bëggoon ba muy dund moom la bëggoon yeneen bi nag benn mbégte la ci àdduna sëñ bi nee na mbégte moom mooy bàyyi gi ma yàlla bàyyi àdduna ma fiy sax muy mbégte mu Seydina Muhammad bahabillaw kiraamal qura wa bi baxaiya nabiya sarra sëñ bi nee na sama des ci kaw suuf mooy mbégte mu Seydina Muhammad moo tax du faatu yàlla mooy fekk rasulullah ci bàmmeelam di ko bégee ne sëñ Tuubaa ndax yeneen bi tagg yu bari yi ko taggoon ñu néew ñu koy jàng waaye tagg yi ko sëñ Tuubaa jàngan bis bu yàlla sàkk ñu jàng ci ay ton te sëñ Tuubaa nee na yàlla moo ni ma ñi tagg Seydina Muhammad bari na lool waaye li nga ko tagg ma ci dàqal kenn musu ko tagg tagg yi nga ko tagg li nga ko tagg daal moo ma ci dàqal kitabati li seen war a ahabu min xatti xayriya wali man yu yàlla sax sama mbind mi la gën a bëgg moo xal kitabati ilallahi ahab min kulli xattin wa ilal maahi ahab yàlla ak rasulullah li ma bind lañ gën a bëgg te sama mbind mi arrangé wul benn kaccoor sama mbind mi tere faatu mbind mi tax man sëñ Tuubaa du ma am gàcce adduna ak alaxira daxaa mi daa di waxilaa mil yow ma lil xatti ishabi xanaa walaw ma sëñ Tuubaa nee na sama mbind mi lépp lu baax yàlla sàkk ko mbind mi da ko dugal fi na koor ak asaka ak julleeg aj maak yëpp ci mi ngi ci biir xasida yi sëñ Tuubaa nee na yàlla moo ko ci dugalal moo tax kuy jàng sama mbind am nga yor yooyu yëpp te man sëñ Tuubaa sama weer du suux ginnaaw takku san kenn du ko naafila ku ko naafila def nga du araam sëñ Tuubaa nee na bu la neexee loolu neex xasaayit mën nga ko jàng mu wut ak naafila ndax xës day wecc naafila wecc koor te man sama weer man sëñ Tuubaa du soox bañ naan heure sàngam doo jàng xasaayit naa ba kitabati anin nawaafili walay sa badri abadan bi aafili sëñ Tuubaa nee na yàlla daf maa defal taraange adduna am ci alaxira yàlla teral dama ci lëbbu buy naaj damay teral buy sedd damay teral buy taw damay teral bu sewete damay teral guddi bu ci yàlla ngi may teral akramtani fi sirri wal jihaari wa kunta lii fii layli wan nahaari te sama bëgg yàlla ak cofeel gi ma ko bëgg yàlla génn na ma ci mbooleem caaxaan yi sëñ Tuubaa nee na musuma def fi caaxaan yàlla dajji na ko sànni ko bu yàgg nabastu laxaa abdan li mawlaaya waxdu xadiman liman andarkihi kallatan sunu moo tax xasaay hadis Buxaari mooy lan mooy waxi Rasulullah daan wax ci hadis yooyu moo gën a wér ci mboolem hadis yi sëñ Tuubaa nee na ñoom njëriñ hadis mi ngi ci biir xasida yi fii ne kuy jàng xasaay yaa ngi jàngale waxi Seydina Muhammad ya te ginnaaw alxuraan hadis ci gën waxi sëñ Tuubaa door a ñëw sëñ Tuubaa nee na kuy jàng alxuraan kuy jàng xasaay yaa ngi jàng alxuraan yaa ngi jàngale hadis ya yasruhu ilal jinaani xalamu lii wal Buxaari ixtifaau muslimu moo tax sëñ Tuubaa nee na sama xasida googu ñuy wax fulkul masoon bi ma koy bind dama doon déyanteeg sama borom moo tax sama taranga yi bari fi ne taranga jëpp nga gis nekk fulkul masoon a ko waral naa jeytuhu bi fulki yal masooni wala yaqudul bisra kulla xiini sëñ Tuubaa nee na yàlla musuma mere yàlla musuma wax jóob nga mosuloo def te yonent yi da leen corrigé ci alxuraan walaay boo jàng alxuraan yonent yi bari da leen a corrigé lu tax nga def nangam ndeysaan kenn rek la yàlla di corrigé di ko neexal muy Seydina Muhammad moom bu koy corrigé du ko corrigé sévèrement da koy corrigé bu laseer danaan ko nii yow it Muhammad sa borom baal na la ba pare door ko corrigé lu tax nga def lii nag afallahu anka lima asinta lakum ndeysaan wax ju nooy la ko yàlla di wax ndeysaan moo tax Sëñ Tuubaa nee na yàlla mosuma corrigé ma ci guddalee xëy na ma jaxasewaat ko lay wax te bu ma ko jaxasewaat am na kat doy na sëkk ci am murit loo xam ne mën na koo yóbbuloo fay na xayri zaad wax na am na taqwa loolu la waxoon ne kuy aj de waaye am murit tamit fu mu fépp fu mu toog yaakaar naa ne am fa moom dégg ko lu mel noonu am na kat doy na ko sëkk xëy na luñ ci waxaat ko kon li tax ñuy jël rek xëy na day nekk kàddu yoo xam ne feeñal bu mbégte la ci bis bi feeñal bu yitte feeñal bu yëg nga xam ne fii ñu koy defee am nañ ko mu di maam Thierno mi ak ay waajuram Baye Bagal ay nit la ñuy ràññeeku ci kër sëñ maam Thierno bu baax a baax a baax duñ ci xëy na buñ doon wax dañ naan ci digg ba lañ nekk nit la yu fa fes yoo xam ne du tey tamit ànd bu yàgg la woon te ànd boobu ñu ngi koy dundal bu baax ñoom ñi nga xam ne tamit moo leen jur nàmtal leen ci ñoom ñëpp xëy na dama ci am mën naa ne xaas joo xam ne man lañ ci gën a am lanteel xëy na jaxasoo bi man la ci gën a bari wante nii ma leen ràññeelee képp maanaam sëñ Maam Thierno ak njabootam noonu lañ leen ràññeele loolu nag taxawaay la boo xam ne ñoo ko liggéey ci kër sëñ bi
ndax taalibe yi la ngay am ci sa kër kilifa ga nga bokk la nga fay am yaa ko fay liggéey ràññeeku goo fay am itam yaa ko fay wut ndax sëñ bi bari na ay taalibe yoo xam ne mën naa ne ba mu juddoog léegi maanaam li jokk ci sëñ Maam Cerno am naa yaakaar ne mocc bi yaakaar naa mataguma ñi ma xam su fekkoon ne dañuy wàññi bu doon téeméer la am naa yaakaar ne ñi ma ci xam matagul juróom fukk loolu ndax bis bu set nga gis mbooloo moo xam waxuma benn nit wala ñaar waaye bis bu set lay doon sëñ Maam Cerno yaakaar ne tàmbalee ci ki nga xam ne moo mag ci ay doomam ba tey jii yaakaar amu ci ku xam ay taalibeem amu ci kenn mënta waat ne xam naa leen kon nag boo bokkee ci kër gu yaatoo noonu buñ la fa ràññee am na loo fa jëf kon loolu laa bëgg a wax foofu rek te loolu noonu maanaam sëñ Maam Cerno boo demoon tudd fa aw turam moom Baye Bagal mi xamee na ko bu baax a baax a baax ànd bu yàgg la ak moom boo xam ne du tey kon nag loolu ñu ngi koy feddali ci kanam mbooloo mi rek lay doon xëy na bis yi li ñuy wax nii maanaam dañ koy wax rek ndax feeñal mbégte ndax am na ñu nekk ci jotaay bi ñoo xam ne xëy na am na luñ ci xamul ci diggante bi loolu lañ ci jublu rek waaye boo déplacé woo ba ñëw teew doy na sëkk mën na sëkk di nit ki amoo jot man amoo jot ni am na yitte yu bëree bëri sax yoo xam ne mën naa koo doxee maanaam ni sama yitte bopp sax ak yi ma yitte yi ma sëñ Maam Cerno di teg yaakaar naa ëpp na ma doole sax kon boo déplacé woo ba ñëw fii rek doy na sëkk même boo waxut maanaam doy na sëkk te it yitte yi tey loolu tam nit ñi fi teew noonu lañ mel maanaam nekkul ne dañoo am temps ne amuñu luñ def ci guddi gi ñu ne nañ demal Maam Cerno ñu toog fa ba bët seet wala ñu toog fa ba xaaju guddi kenn ku nekk am na yitte yu mu war a def loolu nag lii la ko may ni ci yow la kon da nga koo liggéey ci nit ñi maanaam te doomu aadama loolu moo koy liggéey ci digganteem ak nit ñi ni ko waxkat yi di waxee ne mën ngaa luwe ay chaise ñu ci teg wante ay nit moom mënee su ko luwe moom loolu day wone temps bii ñu fi def maanaam te yàkkamtewuñu tàggoowuñu boobaak léegi loolu day wone yitte joo xam ne am ngeen ko ci fa ngeen bokk mooy comme ni ma ko waxee léegi nii maanaam ci kër taalibe bi suñu Maam Cerno bu ma dem maanaam ñi bëgg ma ñëw ci ñoom laa bëgg wax ne mënu ma leen a matale yàlla xam na ko ñi bëgg nga déplacé woo ngi maanaam nga yendoog ñoom nii wala nga fanaan ak ñoom maanaam mënoo koo matale kon nag fépp koo xam ne am na ci yitte ju toll nii te boobaak léegi tam mi ngi bëgg a defi at xëy na bis boo xam ne heure bu ñëwee nga teewee ko man suñ borom dimbalee la ko suñ borom maanaam mën naa ni moo la ko dimbalee rek sax waaye xëy yitte ji sax mayewu ko ndax mën naa def mu fekk la ci maanaam ci yeneen yitte mën naa def mu fekk la ci dëkk boo xam ne doo mën a ñëw mën naa def mu fekk la ci bitim réew waaye lépp suñ borom ciy def taw fekk rek kon loolu lépp day wane pësteef boo xam ne am ngeen ko ak it yitte joo xam ne am ngeen ko kon ñu ngi leen ciy dëgëral bu baax a baax di ko seereer mbooloo mi toog ne taxawaay boobu ngeen moom ngeen amee ci kër sëñ bi loolu rek ma ci gën a yitteel daanaka. gannaaw bu loolu weesoo itam nag mbooloo mi fi daje tamit maa ngi am mbégte bu baax a baax ci daje gi ñu fi daje di ñaan ni suñu borom mu dajale ñu fi at yu baree bëri kenn bañ a manqué sëñ As mi nga xam ne yéen a ngi koy fàttali ko ci bis bii comme ni ngeen ko waxee taxul woon ma ràññee ko lool ci bataay fii ci jotaay bi waaye comme ni ngeen waxee ni mi ngi foon heure bii daaw kon xam naa ni gisante nañ kon yàlla na ko suñu borom teeroo am na aljana defal ko aljana yi gën a kawe loolu baax la am na ab jullit bu génnee àdduna li ngeen ko mën a fàttali ko mooy loolu isi don yanfaul mayta fil qubur wa yanfaul hayya wa yujibul ujur loolu Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ci Masaalikul Jinaan nee na ab jullit nay ñaan comme na ko yonent bi waxoon ad-du'a silahul mu'min ndax nee na jullit bu dee ñaan fii ci àdduna da koy fekk di ko jariñ waaye bu dëddoo ba dem àdduna ba dem alaaxira itam ak ñaan rek ko fay fekk di ko jariñ kon nag li ngeen def nii ñoo ngi leen ci encouragé bu baax te it ñi di ci am mbégte bu baax a baax te xam ne kóllëre léegi
tamit goo xam ne dundal ngeen ko te suñ borom da koy laaj bu ëllëgee wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula kon nag suñ borom bu leen taw feexalee loolu ngeen di ànd ak doomu aadama parce que nit ki maanaam nit ki koo xam ne dafa mën am doole mbaa mu amee alal nit kooku dafa maanaam dafa yomba dama bëgg a wax ni daa yomba àndal laa bëgg a wax nit ku man am na doole am na mën koo jëriñoo mën na laa liggéeyal mën na laa jox ci alalam maanaam nit kooku moom nga ànd ak moom daa yomb waaye nit ki tële kooku moo jafee àndal maanaam ki nga xam ne laddantee la ca war moo tax ni sëñ Maam Cerno suñu kilifa da koy faral di wax nee na boo gisee ndaw mu naan paa beeg mère bi kenn mënut a nekk ak ñoom nee na maanaam dafa dem ba màgg fay bor ba jot te naru koo fay nee na loolu tax mu naan ñii dañoo màgg maanaam dañoo metti daal paa beeg mère bi dañoo metti kenn mënut a dëkk ak ñoom nee na fay bor a jot te naroo koo fay ab jullit daa war di nar a fay la nga xam ne ay waajuram ki loolu lañ ko defaloon mooy ba mu nekkee ndaw ñu koy làddanti guddi ak bëccëg di daj ci moom lu nekk fay bor boobu jotee mooy ñoom bu ñu ne ba màggat ba tële ba nga war a fay bor bi boo fa nekkee di wax yooyu maanaam day mel ne kon nañ la lebaloon naroo ko fay kon nag loolu li ma ci doon wax li ma dugaloon ci loolu sax mooy maanaam xëy na li ma bëggoon a wax ba dugg ci loolu sax ngeen moom ma dugal ci waajur yi laa fàtte sax wante li ma bëgg a wax daal mooy am nañu mbégte bu baax a baax am nañu mbégte bu baax ci tënk bi di nuyu mbooloo mi fii dajeel xëy na léegi ñu ràññee ci ñu bari ci kanam yi borom xalima gi moom diggoon naa ko daaw ne ma bindal ci xalima gi waaye daa mel ni bindalaguma ba tey loolu léegi maa ngi koy xaar sëñ Mamoor moom it maa ngi koy ziar bu baax ne sëñ Mamoor ci càmm ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Saliou mii tamit ñu ngi koy ziar bu baax di am mbégte bu baax a baax waxtaan moom bu jógee ci xol te maanaam day egg ci xol man waxtaan ci sëñ Tuubaa luy dëgg mënuma koo déglu mën naa laa ko wax mënuma koo déglu te sama maanaam samay rongoñ di tur mu nekk ci ak wéet ak wéttaliku ci biir ak ci biti loolu xëy na doo xam xëy na dose bi laa attanoon xam naa ne laa ko waxee noonu daal dose bi laa def attan waaw wante am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax am nañ ci mbégte bu baax ñaan ni suñ borom mu wéral la bu baax ni ba liggéey bii ngay liggéey ni suñ borom ku mag kattanal la ci eggale la ci foo xam ne yaakaaroo ko woon sax yàlla na ko yàlla def yomb na ko lool Maam Cerno yow it loolu tamit ñu ngi li ciy dugal bu baax a baax mbooloo mi nga fi dajale ak nii nga koy defee am nañ ci mbégte bu baax fierté la ci ñun parce que boo amee nit ku baax nit ko xam ne nit ñi maanaam nit ñi dañuy wax ak mbaaxam te mu bokk ci yow xam nga di sa alal booba da nga koy bëggee bu baax a baax ndax soo meloon na leen booba doo fi mën a indi nit ñi doo ma fi mën a indi man mii doo ma fi mën a indi kon nag boo mënee def lu mel nii ci kanamu dëkkandoo yi ci kanamu ku waajur yi loolu ko mbégte la ci ñun te fierté la ci ñun tamit kon am nañ mbégte bu baax wax ni man ndaw nga wante ñu ngi ñaan ni suñu borom mu taxaw la bu baax ba fépp foo bëgg a egg mu eggale la fa ñoo ngi ziar mbokk yëpp di bañ a xam naa di yemale fii rek kàddu yi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil amin allahumma amin amin allahumma amin allahumma amin amin C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ mu doon société politique religion développement économie culture léppay leer fii ci Canal Actu mooy seen canal d'information bi gën a mag gaaw leen ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu